xam nga Senghor dafa tagg Lamine Gueye tagg bu rëy parce que dafa wax ni dafa ni Lamine Gueye dafa réunir toutes les séductions presque parce qu'il est à la fois tout pour les Sénégalais. Senghor daf ko tagg ni parce que li ñoo tuddee naissance am na ko, li ñoo tuddee prestance am na ko, li ñoo tuddee éloquence am na ko. mu nga tagg boobu rëy na. ma dem nag di waxtaan ak moom ci wàllu jamono, wàllu démb. te la ma wax ni ma gis nga sa bopp toogaay rekk a tax mu mel ni dafa xaw a am yaram waaye ku tuuti la woon. waaw ni ma ku tuuti la woon te man solu mu ni ma du sol grand bubu mukk jubba yile rekk la sol. waaw mu ni ma fekk mu toog ci sa wetu maam ca Ndar fekk may tàggu ci sa maam waaye mi ngi sol jubba bu rafet waay. mu ni ma dafa sewoon tuuti. ñuy waxtaan ci yu mel noonu ci wàllu réew mi ak yépp waaye mu ni ma Tijaan bëgg nga ma digal la ni ko waaw. mu ni ma boo nammatee sa jaasi bu mu ñëw bu ko abal dof. dafa dem ca mbedd ma rey nit ñi ba noppi wàññeeku ci sa kaw. mu ni ma bu ko defati mukk. walaay ndeysaan. ma ni ko ba tey loolu baax na. ba tey loolu baax na. yàlla dogaloon ñoom ñëpp jël naa ci ñoom loo xam ni doy na sëkk expérience. ñoom ñëpp nag. ñoom ñëpp bu dee Mamadou Dia bi bu dee Senghor bi bu dee Lamine Gueye bi tabarkal la. yàlla dogal rekk ku ci ne sa xam-xam jël naa ci. ah loolu nag boo ko boolee xam-xamu Sëriñ Babacar waaye mel ni mën na ubbi bunt ci kàttanu yàlla te loolu rekk mooy li am solo.